كلام الله ما الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وتبارك الحركات وتضعف الحسنات ثم الصلاة بأكملها مع السلام بأتمه على أشرف وأكمل رسله سيدنا ومولانا محمد بهجة الكون وديائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di dellusiwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof li ma sosoon ak yéen rek ci xadiisu sabaax di waxtaanu suba teel wi ngeen baaxoo am bët bu set rek ci waxtu wi di sant di gërëm mbokk yu tedd yu baax nekk ci ay gox yu fasantikoo ci réew mi ak ci bitim réew di wéttali ko waxtaanu fajar wi di ko partagé rawatina suñ mbokk ya nekk Canada ak mbokk yu baax ya nekk Belgique ak mbokk yu baax ya nekk Norvège ak mbokk yu baax yi nekk ci mbooleem Europe wala ñu nekk Asie ca Arabie Saoudite la ko wër rawatina nag ñi nekk Afrique ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant te di leen di gërëm di jot seeni ñaan tabaarakallahu tamit di yëg seeni ñaan te mu nekk ñaan yoo xam ne duñ dañ mukk di ko soxlawoo ba ñu ngi sàkku képp koo xam ne dégg nañu àddu rek mu dégg suñ kàddu sàkku nañ ci moom mu ñaanal ñu yiiw te lépp lum ñu ñaanal yàlla nañu ko yàlla boole bi barakati sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey nag dama war a sof ak yow ci nidaa u rabi' wa xamsiina mooy xooteeg yàlla ci téeréem bu màgg bi juróom fukkeeli xoote ak ñeent mu koy xoo jullit ñu màgg ñi jaaree ko ci téeréem bu tedd bu sell bile boo jëlee yaa ayyuhal la ju gàtt benn aaya rek la muy yaa ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqina waay yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla yéen laay xoo ñu ne ko xuy si nañ la mu ne ñaari yëf rek la sàkku ci yéen bi ci njëkk mooy na ngeen sax dàkk ci ragal ma jëfee samay ndigal bàyyi samay tere ñaareel bi góorgóorlu leen ba xame melokaanu dëggu ngeen ànd caag ñu dëggu ña sama diina ji ku dëggu bokk nga ku dëgguwul bokkoo dëggal dëgg moo la ci tax a bokk weddi lu dul dëgg moo tax tamit nga génn ca la nga nekkoon kon loolu rek laay santaane waaye xam naa ne santaane bi yàlla boobu bala ma ko farañ fànce
damay ñaawlu kàddu yi nga xam ne tey yëkkati nañ ko mu tasaaroo ci ji jamono suñu pénc mi tabaarakallaahu xaw ma fu kàddu ya mun di bàyyee ko ñii ngi koy jiiñe waa UNESCO la ñii ne tabaarakallaahu UNICEF la fu mën da bàyyee ko daal ba ñëw fii tey ñu koy lëmbee ci suñu réew mi di ko wax maa ngi koy ñaawlu lool te wuutu ci ñaawlu gi mbooleem doomu soxna yi dooree ko ci xulafaawu yëpp ngànk diine ji wàcc ci aima yi mbooleem ilimaan yi wàcc ci mbooleem duaat yi mooy ñuy woote jëmee ci diine yàlla ji kàddu yi ma bëgg a yëkkati xuutu naa leen ci muy kàddu yi ne suñuy doom di suñuy xale ñi nekk ca école ba di jàng mësoor a guñ lañ bëgg a jàngal nu ñuy sëyee nu góor ak jigéen di àndee di kàddu yoo xam ne diine bañ na ko ngor bañ na ko suñu culture bañ na ko ak nite sax bañ na ko ndax suñu borom ku xereñ la dafa bokk ci xereñam dafa am lu mooñaale ak mbindeefam yi dama wax sax nit waaye su ma ne mbindeefam yi rek maa ngi ci namu nit ñeeg jinne yeeg mala yeeg yent yeeg ak lu mel ni ñoom malaaka ya ñoom bokkuñ ca maanaam dafa leen a mooñaaleeg loo xam ne boo ca heggee rek mooy déclassé boppam santut la nga dem di ko jéem a jàngi fenn moom xas na ko installé ci sa jëmm ji buñ ca heggee rek loolaa koy defal boppam waaye kenn du la ko jàngal loola bokk na ca jooy amul kenn ko am doom ne ko kaay doom ñu ma jàngal la wala demal ci école ngi jàngal la nu ñuy jooyee déedéet moom boo buñ la defee lu la tax a jooy rek nga jooy kenn mënu ci dara ngay mag ngay nawa ci xam jooy duñ ko jàngal kenn. ñaareel bi yàlla ci xereñam amul kenn kum wax ne nañ ko jàngal ree amul kenn ko am doom foo jëm mu ne damaa bëgg sama baay jàngal ma ni ñuy reexee wala ci école ba laa jëm damaa bëgg ñu jàngal ma ni ñuy reexee déedéet yàlla mooy adhaka wa abuka moo lay roof naqar loola bijji ay jooy moo lay roof bànneex loola bijji ay ree waaye doo ko jàngi fenn amul benn école buy jàngale jooy ba àdduna sosoo ba léegi amul benn école buy jàngale ree waaye naka noonu tamit yàlla moo jàngal nit ki toog bala nga xam ne toog baay ji wala yaay ji mënut koo jàngal doomam na sa doom gi juddu bees nga ne damaa bëgg mu jàng toog déedéet bu ca yeggee rek dana mën a toog jërul sonn amul benn école buy jàngale toog waaye tamit ñeenteel ba dox amul benn école buy jàngale dox am tànk taxut a dox am nañu la ëpp tànk téeméeri junne yoon te mënuñoo dox yàlla moo ko installé ci sa jëmm ji boo ca tollee rek man ko ak daw ak tëbëg yeneen ya ca xaju waaye noonu tamit la installé ci sa jëmm ji nelaw amul benn école wala benn parent buy jàngal doomam doom kaay ma jàngal la nu ñuy nelawee non non kenn du ko jàngale yàlla jàngal na ko ba pare installé ko sa jëmm ji bu ca yeggee rek def ko noonu tamit la mel dama bëgg a dem ca wanag wa tuur ndox duñ ko jàngal kenn amul kenn ku ñu jàngal nii ngay tuuree ndox wala nii ngay tuuree dugub yàllaa ko installé ci sa jëmm ji demeet yooyu yëpp nag mu installé ci sa jëmm ji nga xam ne boo ca yeggee rek mooy xeewul boppam loola li ñuy tuddee sëy ci la bokk muy jote góor ak jigéen amul benn école ci ñu am culture yu baax ba yàlla yónnee yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama waxuma yonantu bi waaye yonantu ya ko jiitu woon ca Adama ba ci sayyiduna Muhammad nii sallallahu alayhi wa sallama mujj aussi yonantu yi
amul fenn fu mu ne kaay leen saxaaba yi wala kaay leen yeneen yonantu yi yéen samay àndoor yi ñu jàngal leen naka la ñuy jigéen ak góor di sëyee di lañ cay jàngale rek mooy teggiin wa xorma ga te mu bokk ca teggiin ya nga fexe ba bul gis dara ci moom mu bokk ca teggiin yi nga fexe moom tamit bu mu gis ci yow dara lu gisuwut Sayyidatuna Aïcha daana ko wax musuma gis yonantu bi lu gisuwut waaye moom musul gis ci man lu gisuwul loola teggiin ya ñëw teggiin ya ñëw ban maanaam nu ngeen war a tëddee loola la yonantu bi di jàngale xaddiis yi ñëw andi ko mu dàqal la yeneen ya ca tegoog yu ñaaw yëpp ci façon andin yu ñaaw yi nga xam ne tey xew na nit ñi di ko jëlee ca tubaab ya nga xam ne suñ culture bañ na ko suñ ngore bañ na ko suñ diine bañ na ko suñuy jikko tamit bañ na ko waaye ñun dañoo ñàkk fayda lu tubaab yi bale rek sotti ko ci suñ sën bi ci Sénégal ñun tamit ñu commencé ko jël ko di ko consommer ba fàtte suñ culture maam yi nga xam ne ba fa diina néewutoon sax ku leen gënoon a nite amutoon diina ñëw gën leen a niteel kon loolu yàlla installé na ko sa jëmm ji ba pare bul fi nekk naan dama ko bëgg a jàng na ko dama ko bëgg a jàngal sama doom ji déedéet loola dof la mbaam li muy dofe xam ne bu nit dof ñu ne ko yaa dof ba mel ni mbaam yaa ngi nii di am doom yi dul jeex kenn musta gis mbaam li ko boromam di moom di takk ka sëf di xenoo ko dóor ne sama mbaam mu góor mi ak mu jigéen mi laa bëgg a jàngal nu ñuy sëyee musta am te ñu ngi am doom yow mi may déglu yaa ngi ami xar ami bëy tabaarakallaahu mosoo jàngal sa xar yi ak sa bëy yi nu ñuy sëyee yàllaa ko installé ci ñoom te réew ñi ngi am doom xattaa ba ci sa ganaar yi ñi ngi nen di ko bóof waaye mosoo leen a jàngal naan damaa bëgg a jàngal sama ganaar gi nu muy tëbee moromam ak maanaam bu nen bi génnee nu mu koy boofee bu jotee rek moo koy defal boppam bu nenee ba yëg ne nen yi jeex na ci biiram rek muy ñëw boofal ko boppam doo ko wax yooyu yëpp yàlla dafa bokk ci ak xereñam gu mu def kon loo xam ne jàngal na la ko ba pare nelawal ko ci sa jëmm ji bu ñu xeggee ci jamonoom ji rek mu xeewu baxee ko yàlla ne ko fi ñukk te dem jàng lim la jàngaloo xam nga lim leen jàngaloo ji dem leen ngeen jàngal seen doom yi fatiha te bëri na ci parents yu may déglu yoo xam ne mokkuluñ fatiha njàng ma rafetut kon dem leen fexe ba jàngi fatiha ju rafet fexe ba jàng ay saar yu rafet fexe ba xam lan mooy farataay julli bëri na koo xam ne ndomba tànk ba mu takk dara gënu koo kawe fépp fuy nit di hegg ci ndomba tànk ci daraja ci àdduna hegg na fa te boo ko laajoon farataay julli xamu ko loolu nga war a dem jàngi loolu nga war a jàngaloo sa doom yi nga fexe ba xam sunnaay julli ñaata la fexe nga xam yuñ sopp ci julli ñaata la fexe nga xam li yàq julli lan la ñaata la ana nga fexe ba xam julli gi bu yàqoo goo xam ne kenn du ko mën a réparer lan la yan la ba kenn mënta sujjóot baax da amul xabla mëntu ca dara ana yan yoo xam ne bu la gaaree ci julli gi man ngaa sujjóotu baax mu baax wala nga sujjóotu xabla mu baax wala am yoo xam ne bu la gaaree ci julli gi mu arrivé la ci biir julli gi matt sujjóotal jarul ko jéggal nañ la ko yooye nga war a fexe dem jàngi ko loolu lañ la jàngaloo nga fexe ba xam xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yim jàng ya ci Abi Hurayra te solo ñaata la nga mokkal ca la nga man la ca Sayyidatuna Aïcha solo ñaata la ca Ibnu Omar solo ñaata la Demet Abdourahman ñooñu ñëpp nga fexe xam téere yooya ak téere yañ ko def mel ni Bukhari yoog Muslim ak Nasaayi yoog Abu Daawud ak Tirmisi yu Ibnu Maajaha ak yu mel noona nga fexe koo hittewoo nga xam ko loolu moo am solo kon loolu nga war a hittewoo jéem koo xam waaye loo xam ne yàlla dafa laa mooñaaleeg moom boo ca heggee rek xam ko boo ca heggee rek man ko kooko jërut nekk fi di jël sa temps bi naan dama koy jàngal ak dama koy jàngal nii yokk ak yàqute rek lay jur yokk ak mbon ci société bi dong lay jur te li fi nekk ci mbon xëpp na tey da ngay xool actuellement boo jëlee journal officiel bi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu juriste ñoo ko def dañ ne suñu réew mi rek diggante 2016 ba 2019 2020 bi bokkul ci de
xam nga ñaata viol moo ci am yoo xam ne dañoo ñëw déclaré ko ci ñoom mooy 4320 ci ay viol moo ci am jigéen ñu tëddee siif leen sëy ak ñoom te ñooño ngi defoo ko amuñ jëkkër ña leen ko def tamit duwul seeni jabar ñoom ñi siif ñooña sëy ceeg yàq ci ndaw yi ñeenti junne jigéen ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ñeenti junne ak ñetti téeméer ak ñaar fukk moo am viol yi fi xew te ñu déclaré ko ci diggante 2016 ak ci 2019 bi ci suñu réew mi di Sénégal ñu ne 97 yëpp musulman lañ ñi ci des tamit am nañu diina juñ nekk kon te maanaam lii ñu déclaré bind ko liñ déclaré wut waxtaanee ko ci famille bañ mu yëkkatiku moo ko ëpp téeméeri junne yoon waaye ñoom liñ jot ci ay rapport police yi jox leen ko ñu jëlee ko ci maanaam commissariat yi ñu jox leen ko ak yi ñëw ci seen cabinet yi di leen déclaré biñ ko calculer ci diggante ñaari at yi 4320 te leer na man nañ ne liñ déclaré wut mu nekk ci suuf kenn yëgu ko moo ëpp lii téeméeri junne yoon taxand ak lii lépp ñu ko def ñu ci ëpp ñëpp ci diggante viol bi nañ ko def ñu nekk ay xale ña leen ko def tamit ña ca ëpp ay xale lañ waaw te ñii ñëpp def lii ña ca ëpp 90% yi jàngaluñ leen ni ñuy sëyee ñi fexe ba man ko yàq ci lu toll nii waaw ñii bu ñu leen ko jàngalee bañ mokkal mbaa kon duñ tukkal àdduna bi yee ku mokkalagut am lim bu toll nii te jàngaluñ la ko fenn kon yow boo nekkee ndaw ñi jàngal la ko ba nga mokkal nga commencé ko pratiquer kon dootuñu waxati 4320 mais 4 millions la ñuy wax wala 40 nangam millions la ñuy wax yu kenn xamut fu mu toll. loolu ëpp na dem nañ ñoom ba ne Sénégal actuellement boo koy seet bët bu set boo ko doon jël ci suur yi bët bu set li ko doree ci benn viol ba ñeent dana am par bis bët bu set boo ko doon calculer daal daanaka benn ñaar ba ñett ba ñeent dana am par bis. te gis nga diggante viol yooyu ñu wax la 4320 yi am na ci 14 jigéen ñoo xam ne dañoo dee ca saasa ndax maanaam mënuñoo supporter métit wi am na ci ñoo xam ne juróomi at lañ am ñu violé leen am na ci ñoo xam ne juróom-ñaari at am na ci ñoo xam ne fukki at am na ci ñoo xam ne fukki at ak ñeent te ñiñ ko def ak ñi ko def ñëpp ñi ca ëpp dañ maanaam amuñ fuñ leen ko jàngalee ci école buñ leen ko jàngalee bañ mokkal ko ba di ko def waaw ñu mokkalagut def lii buñ leen jàngalee bañ mokkal mbaa adduna bi du tukkiyee boo jëlee adduna bi ci réew yi nga xam ne dañoo ñaawlu viol def ko muy crime bi gën a mag ba ñu seetee par année li ci am mi ngi tolloog 250 000 viol mooy am par at ci àdduna bi waaye boolewuma ci réew yi nga xam ne mel ni waa Bangladesh ak yu mel noonu nga xam ne ñoom ak viol defuñ ko muy dara dañ ko jàpp muy ak sàcc rek mais réew yi ko ñaawlu ñi ko ñaawlu ci Europe ñaawlu ko ci Afrique ñaawlu ko ci Asie ñaawlu ko ci Amérique chimal ak janoob boo ko calculer par at li ci am mi ngi nekk maanaam 250 000 loolu kon xam nga loolu lim bu rëy la. boo ko doon jël par bis ñoom ci àdduna bi viol yi am ci àdduna bi ci réew yi ko ñaawlu ñu ngi ci 903 juróom-ñeenti téeméer ak ñett par at par bis boo ko jëlee ci àdduna bi yëpp loolu lay toll par bis bu nekk danañ violé juróom-ñeenti téeméeri jigéen ak ñett par bis ci àdduna bi ci réew yi ko ñaawlu waxuma nag ñi nga xam ne defuñ ko muy dara yi ci feeñ tamit laa wax waxuma yi ci nëbbu buñ seetoon li ci nëbbu yëpp nga boole ko ëpp na 3000. ëpp na sax 4000 par bis waaw te ñii ñëpp jàngale guñ leen ko ci ay école wala la ca ëpp bañ ne mokkal nañ ko kon ñii buñ mokkalee mbaa duñ tukkal àdduna bi yee li ngeen bëgg a jàng baaxut de kon nañ ciy bàyyi xel lu bon la lii ma wax la waa Nations Unies ñoo ko génnee su ko defee kon nag loolu nañ ci bàyyi xel xam ne yàlla dafa am lu mooñaale ak nit ki. bu ca xeggee rek mooy déclassé boppam bu ca xeggagut boo ko bëggee déclassé ak mbon dong ngay yokk te li fiy mbon doy na li fiy ñi bon doy na kuy xeexal mbon gi wàññeeku
kuy xeexal lu bon li wàññeeku waaye yokkati mbon moom xëpp na. moom kay booy jàngal jigéen ne nañ leen jàngal ni ñuy jullee, nañ leen jàngal ni ñuy muuroo, nañ leen jàngal ni ñuy comporté woo ci néegu sëy ndax sëy yi nga xamee dafa gaaw a tas dafa bëri. nañ leen jàngal ni ñuy toggee ndax léeg-léeg nga takk fi ponkalam jigéen mënul togg ruy loolaa jar a jànge nga nañuy jàngee ni ñuy toggee mbaxal ni ñuy toggee ceeb loolu jar nañ koo jàngal. nañ leen jàngal ni ñuy nekk ak seen goro yi, sa yaay ji diñ ko bàyyi ñëw fekk sa yaayu jëkkër ji noo war a nekkee ak moom ak sa baayu jëkkër ji ak sa mbokki jëkkër yi loolu jar nañ leen koo jàngal. waaye jàngal leen naan boo tollee fii nga am rapport doo ëmb fii boo fi tolloo nga am rapport man nga am doon loolu tasaaroo na te jàngale nañ ko loolu day tax gën leen a ñemeloo ci njaalo. waaye kay nañ leen jàngal kay nu ñuy toggee, nañ leen jàngal nu ñuy nekk ak seen goro yi, nañ leen jàngal nu ñuy nekk ak seen jëkkër yi, nañ leen jàngal nu ñuy nekk ak seen dëkkandoor yi, nañ leen jàngal nu ñuy waxee, nañ leen jàngal nu ñuy solo, nañ leen jàngal nu ñuy comporté woo gannaaw bu ñu leen jàngalee fatiha ju leer ak saar, jàngal leen nu ñuy sangoo janaba, jàngal leen lan mooy defar koor ak lu koy yàq, jàngal leen façon jikko yooya. waaye loola mooy li am solo waaye loo xam ne yàlla jàngale na ko ba pare tabaarakallaahu installé ko sa jëmm ji nga naan maa ngi jël temps di ko jàngal ay xale te xale lu man essayé ko da nga fa gis xale boo xam ne film rek la seetaan gis ko yore fetal di fetal nit ñi mu dem wuti fetal commencé fetaleen wala mu gis ku yore paaka di jam nit ñi mu jël paaka jam moromam ñaata lañ ko fi gis yu dul jeex ndax moom lu mu mën dafa foon da koo war a essayé. kon nag yow nga nekk ndaw nekk tout tànk ñi la jàngal loola ba nga man ko nga commencé ko essayé ci say morom googa yokkut ak mbon la ak yokku ak yàqute te li fi nekk doy na. ñaareel bi tamit dafay xotti xorma ci sa digganteeg say waajur ne lii nga xam ne moom lañ ma doon jàngal ma xam ko tey donte yegg guma ca kon ndeke suñuy waajur yi tamit bu ñu wéetee lii la ñuy def loolu dafay wàññi xorma dafay wàññi respecté ci sa digganteeg sa waajur yi. kon loolu daal maa ngi koy ñaawlu lool bu baax a baax a baax a baax te buñ ko bàyyee mu jàll. la ca gannaawam lu ko gën a bon mooy ñëw mooy ne rek jàngal buñ ko defee bàyyi ko suñu école yi ñu ne nañ jàngal xale yi nu ñuy sëyee nangam ak nangam buñ mokkal ko booboo nag li ñuy jàngalewaat mooy nañ jàngal góor jigéen ñi dama ragal sax loolu nekk ca gannaaw mooy ñaari góor nu ñuy sëyee muy ak liwaat su ko defee bu ñu continuer ñaari jigéen nu ñuy sëyee muy si xàq yooyu nag rek sax laa ragal ne moom lañ nëbbu la nekk ca gannaawam. kon nag tabaarakallaahu soxlawuñ ko bu ñu déggee ne ministre bi ne loolu amut suñ xel gën na cee dal waaye ala kulli xaal du tere comme dégg nañ ko ñuy wax ko tasaare ko ci penc mi te kon la lu ko fi indi la naar ba waxoon rek tabaarakallaahu bañ defee dañu marchandise nangam benn waaye ne sàcc amu fi mënoon fi indi tur wi lu fi indi tur wi nag kon comme tur wi xas na ñëw te ba fi suñ maam yi ne ñëwutoon ba fi suñ baay yi nekk ñëwutoon ba fi suñ Abdou Aziz mu baax mii di nekk ñëwutoon ak kilifa yu baax yu mel ni moom kon buñ toogee ba léegi loolu ñëw war nañoo laaj lu fi indi tur wi kon ba tax tey rajo yi di ko wax télévision yi di ko wax journaux yi bind ko jàngalekat yi tabaarakallah di ko kaas. kon nag loolu moom laa ci amoon loo xam ne maa ngi koy wax waaye xam naa ne amul benn ministre bi gën a ñàkk sens koo xamee ne nii yàlla nattu na jamono ji bi ngay jiite wàllu njàngale mi mu bokk ci sa programme ñi fay jàngale lii amul benn ministre bu ko gën a ñàkk sens ministre boo xam ne moo tombeeg loola xaw ma ku mën a doon ak réew mu mën a doon waaye booba ministre kenn gënu koo ñàkk sens ministre bu tombeeg. ñi bokk li ñu yokku ca njàngaleem réew ma mooy ne góor ak góor nii la ñu war a sëyee jigéen ak jigéen nii la ñu war a sëyee jigéen ak góor tamit nii la ñu war a sëyee ñi boole ko ci programme bi tasaare ko waaye ku fekkee ministre bi tombee loolu de kenn gënu koo ñàkk sens waaye njiitam réew mi tombeeg loola ñu ne moom moo ku mën a doon kooku tamit kenn gënu koo ñàkk sens moo tax kon bu ñu déggee ñu ne loolu dañ ko fee wax rek waaye amagul ala kulli haal suñu xel dana gën a dal waaye du tere tamit danañ yuuxu bañ yëg ne naqari nañu. danañu yuuxu xuutu ci kilifay diine yëpp xuutu ci ilimaan yëpp xuutu ci doaat yi xoote ci diine ji yëpp tabaarakallaahu ne loolu soxlawuñ ko dem leen bu leen ñu indil mbalit mi la yonent bi daan wax maa ngi dem waaye
da ngeen topp diine ñi leen jiitu woon sebre par sebre ba ñu xëy dugal leen ci pax mu ngeen mënta génnati te loolu nga waxoon yegg nañ ca li ñu tardeel rek mooy roy lu ñu tardeel rek mooy roy tabaarakallaahu di roy ko bokkul ak diine bokku leen waaso bokkuloon culture tabaarakallaahu bokku leen i pas-pas lum sànni ci mbalit jox la ko nga di ko jëfandikoo di ko indil tabaarakallaahu say ndaw ñi koy jëfandikoo loolu yàqute gu rëy la kon nag tabaarakallaahu kon de dañ ne amul kon de yàlla bu mu am yàlla bu mu am ci suñu réew mi ci barke bi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla bu mu am sax ci suñu réew yi Afrique jullit yii nii yàlla mën na ko am na ko sañ na ko jikko ju bon jooju yàlla nañu ko yàlla soril ndax loolu moom buñ ca heggee waat naa ci yàlla du ñu seetaan buñ cay hegg yàlla di ñuy xalak kooku moo amul werante luñ ko mën a jëndee danañ perte lu ko ëpp bu ñu demee ba dara desut lu dul maître yeeg dugg ci classe yi ak professeurs yi yéen lu ngeen di jàngale ñu ne dañuy jàngale jigéen ak jigéen nu ñu war a sëyee góor ak góor nu ñu war a sëyee waaye jigéen ak góor tamit nii lañ war a sëyee xëy foofu bu ñu fa yeggee rek àdduna bu tukki la yàlla nañu ci yàlla musal loolu daal yàlla bu ñu fi fekk. kon nag loolu laa amoon ci ay kàddu yoo xam ne dama ko doon jiital ci yaa ayyuha ji te sax dafa dëppoog moom. ci yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaaha wa kuunu ma'a saadiqiina yàlla ne ragal leen ma ta ngeen dëggu te loolu ku ko def dëggu hoo ku dëggu doyloo yàlla xam fi yàlla jaar ak yow wallaahi jooju jikko doo ko faya yàlla mu baax mi rafetal sa bind yow nit ki may déglu jekkal la jàllar bi ko yemul ci mu jël sa bopp bi def ko ca kaw sa bët yi nekk ca kaw sa nopp yi nekk ca kaw sa tànk yi nekk ca suuf waaye xam nga tey yàlla bu jëloon sa bët bi installé ko ci sa tënk ci sa tànk yi mu tolloog sa dajoor bi bala ngaa gis am problème te bu ko neexoon def ko loo ca man yàlla bu jëloon sa nopp yi installé ko ci sa ndigg li nga am problème te man na ko waaye déedéet waaye daal mu jël sa bopp bi nekk ca kaw nga xuteeg bàyyi ma yi nit ku bopp mindeef mooy fekk bopp ba nekk ca kaw ak nopp ya tabaarakallaahu tànk yeen féetee suuf muy dox bu jub bindam ba jub jekk taxaw ci lépp bu ko neexee taxaw bu ko neexee toog bu ko neexee tëdd bu ko neexee maanaam wëlbatiku nit rek a ko xam leneen lu dul nit amuloo loola muy laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiimin waaye da nga gis ci mbindeefi yàlla yi mbindeef yoo xam ne tëdd rek lañ man watatu rek muy jaan yi loolu lañ man mënuñoo taxaw amuñ tànk yuñ taxawee jaan ko gis mu taxaw rek na mut yiw nga gis ñoo xam ne nañu def seen ñeenti tànk ya ndeysaanam ña nga juutu seen awra ba nekk ca kaw foo toll di ko séen muy diggante xar yeeg bëy yeeg nag yeeg yeneen ya ca aju yëpp nga gis ko ñooña tamit yàlla ñàkk loo leen xel bañ mën a sëy ak seeni yaay mën a sëy ak seeni doom mën a sëy ak seeni jarbaat mën a sëy ak seeni sët lii lépp yow yàlla musal la ci jekkal sa bidd bi ñoom ña ñëpp yàlla maanaam rafleel leen seen awra ak seen yaram wa ma nga ñoree ko foo tollu gis ko yàlla jël yére muuree ko sa awra muuree ko sa yaram wi jox la yére yoo xam ne da bu la neexee sañse ko ñooñu yëpp ci mbindeef yi kenn ku ne boo bëggee wax da ngay bëmm wala nga jujji yow yàlla may la làmmeñ woo xam ne boo waxee dañ xam ne kii lii la wax muy jumtukaay bu garaaw a garaaw boo xam ne yow yaa ko am moo tax buñ jàngee booy jàngale ci mantiq maanaam xayawaanu naatiq bu ko mantiq waxee rek al insaan la ca namm yi ci des yëpp mënuñoo wax yàlla may la nga mën a wax mu jël sa làmmeñ yu xoolal fa mu ko dugal jàllal bi ko tëjee ko ñaari kaso muy ñaari tuñ yi jël maanaam 32 gardien ñi armé ku ne gardelal ma làmmeñ ndax dafa garaaw mu ne ko yow tamit mu jël sa xol bi def ko ne ko yow laa def ngay buuri cër yi yaay seen kilifa yow xol loo décidé cër yi dem defal la ko say garde corps lañ mu jël làmmeñ bi ne ko nag yow yaay porte parole bi yaay porte parole lu cër yi gannaaw bi nga xamee ne xol bi mooy buur bi su ko defee nag tànk ya nekk dag yi nga xam ne ñooy doxi soxla ya loxo yaag ñëw di téye mbir yaa ko yëkkatee ko tëral lii lépp
yàlla defal la ko bam la ko defalee dafa ne bu ma lii ma defal la bu amoon prix ci làmmeñ wi ak ni mu nekk porte-parole lu cër yi ba cër yëpp buñ xëyee dañuy muslu ci làmmeñ ne ko ci yow lañ aju nag attention boo jubee ñu jub boo dëngee ñu dëng duñ jël suñ kàddu yëpp jox la ko ngay wax ci suñ tur lu amut su boobaa maanaam xor nga ñu làmmeñ woowu nag dëgg-dëgg bu bañee xor cër yi bañ a xor boromam mi ko defal xéewal googu nay wax dëgg kese bu ñàkkee wax dëgg rek ko xor na yàlla xor na yonantu bi xor na mboolem cër yi moo tax yàlla ne wa kunu maa saadiqin lu jar a baxi xel la wa kunu maa saadiqina moo tax dëgg mooy lépp dëggu dafa am solo dëggu dafa bokk ci cër yi gën a màgg yu yàlla di cëralee doomu aadama te ji nga dëggu dana tax a mucc demal nga laaj ko tabaarakallaahu Kaab ibnu Malik mooy ña nga xam ne dañoo tardé woon xaswatu Tabuk bi ñu doon jàng démb ci jamono yonantu bi te dara taxut ñi tardé lu dul ngànt yuñ kereel seen bopp ba ñuy ñëw nag kenn ku ci nekk di ñëw di wax ngàntam yonantu bi toog Kaab bu ñëw ba mu ñëwee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam toog ci la ko wax ne ko yonantu bi ne ko luy sa ngànt mu ne ko boo nekkoon buuru àdduna danaa wax lu may tax a mucc waaye yow nag nitu yàlla piir nga su ma la waxee lu dul dëgg yàlla ci boppam moo lay xamal ne man li may wax du dëgg nga jéppi ma booleeg li nga ma jéppi woon suñu borom tamit jàllal bi ko jéppi ma kon lii dëgg dong laa lay wax bu neexee moom laay wax bu naqaree moom laa lay wax awma benn ngànt gu ma teree woon a dem man jamono ji ngay woote xare bi ku ma gën a wér nekkul ci dëkk bi ku ma ëpp kartan nekkul ci dëkk bi ku ma ëpp am tamit nekkul ci dëkk bi waaye nag ñàkk a dem gi daal sama bakkan ak sama coobare moo ma ko yóbboo mais du benn ngànt yonent bi ne amma hadha faqad sadaqa faqum hatta yaqdiya allahu fiika yonent bi ne kii di xaw ma kan waaye moom li mu wax moom dëggu na waaye demal nag ba yàlla atte li muy atte ci yow bu lay jéggal moo xam bu lay duma moo xam sama yoon nekku ci waaye wax dëgg googu moo ko sowee moo tax lu métti dëggul dafa toog rek ay fan yàlla wàccee aaya jéggal ko yonent bi ni mu yàkkamtee tàbbal mbégte ci xolob jullit mu xoolu ko ba mu ñëw ne ko sa bis yi nga dund yëpp mu romb bisab tay bee ci gën a neex moom daal set nga wecc ci bàkkaar ba mel ni keroog ba nga juddoo ci sa yaay moo tax mu ne ko abshir bi xayri yawmin marra alayka munzu wala dat ko ummuka mu ne ko lan waaw mbégte mi may bég lan la ci yow la baxee ko wala ci yàlla la baxee ko amin indika ya rasulallah am min indillah yonent bi ne ko qaala bal min indillah li ma lay bégalee ci yàlla la baxee ko yonent bi xar-xaram baa nga leer nañ mu kontaan lool ci mbokkam jullitam mu baax mi naroon a yàqule te yàlla sowe ko sowe gi mu jaaree ko ci moom mu bég ca su ko defee nag ci la Kaabu kontaan ne ko sama alal ji lépp laay takk jox la ko nga joxel ma ko ci yoonu yàlla yonent bi ne ko déedéet amsik alayka ba'da maalika fa huwa xayrun laka demal nga téye sa alal ji moo gën ci yow su ko defee nag mu nekk ca loola ci la mujj na ñëw ci yonent bi ne ko sama fett gi nga xam ne moom laa téye woon ca Xaybar moom laay génnee ngir lii yonent bi ne ko demal daal ak loo mën a def yaa xam sama borom jéggal na la set nga wekk ci bàkkaar léegi nag ci la xamal ne man de yàlla musal na ma tamit ma musalee ci dëggu inna allaha qad najaani bi sidqi kon dëggu mooy lépp yow jabar ji may déglu buum ko méttee ba nga fenal sa jëkkër ji yow jëkkër ji may déglu buum ko méttee ba ngay fenal sa jabar ji ku ci fenal sa morom bu feeñee rek nga xeeb ko te lu mu la waxati doo ko gëm yow waajur wi buum ko méttee ba nga wax lu dul dëgg ci sa kanami doom te loolu dafa bëri léegi jël say kàcc ko ba mu pare seedeloo ko say doom yi te yow mi ko wax wër na da ngay kàcc sa doom yi lay déglu sa xam nañu yow da ngay kàcc xam nga foofa la jikko ju bon xem carrément te fii bëri na kilifa yoo xam ne dañuy kàcc te kàccee ñuy kàcc seen doom yi ñoo koy seede waaye ñoom buñ paree tamit seen doom yi lañ koy seedeloo wax pare ne ko ndax demeewutoon noona doom ji xam ne day kàcc mais dafa rus baayam
waaye mën a fen ba sa doom yi xam ko mën a kàcc ba sa jabar yi xam ko mën a kàcc ba ke sët yi xam ko sa dund nga dee ko gën yaa ngi dund waaye boo xeboo nga dee wenn yoon nga nekk kilifa goo xamante ni da ngaa mën a kàcc ba sa njaboot xam ko ak loo mën a xilif ba loo waxati ñu ne waaye lu waxi dara kooku waxam du waxi dara te gis nga gor bu ne ci kàddu dong lañ ko mën a xeew amul benn gor bu ñuy xeew ci buum sa kàddu rek lañ lay mën a xeewee yow nag saa yoo ñàkkee fayda ba dog buuma kàddu googu ñu war laay xeewee ba kenn mëntu laa xeewate ci sa kàddu dee nga torox nga alku nga soo xeboo rek nga ñaan dee moo gën ci yow ndem jikko jooju mënoo teqalikoog moom nit ku nekk kàddoom dong lañ ko mën a xeewee ndem gor la sa buum giñ la war a xeewee nag muy sa kàddu yow boo fexee ba xewi ko doxatoo dara ku la mën a xeewati amut doo fi romb nit ñi lay xeew ci buum ku ko def yoon jàpp la kon nag bu li xewi sa bopp jar na bàyyi xel te ji jamono bokk na ci liñ gën a ñàkk gën koo rafle mooy kàddu téeméeri nit ñoo tànn juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent amuñ kàddu wax di sànni rek moom daal bi wax ci portable yi xewee ba léegi di taxawal ma envoyé la ko ndax déglu nga son bi bu paree nga tontu ma nga sànni ko mu sànniwaat la ba mam xewee ba léegi wax sànni dafa gën a sakkan waat naa ci yàlla li ñuy wax di sànni tey ku ko sànni woon fële mbëbës moo ëpp mbalit ma fekkoon ne tey ñii ramassé mbalit mi yëpp ak seen camion yi ñu rek seen oto yi mënoon nañoo ramassé wax yu ñuy wax di ko sànni te du dëgg kon tey dëkk bi yëpp dana indoone maanaam ak fen maa la ko wax li fi fen ak ay kàddu yu duwul dëgg ak ay kàcc moo ëpp mbalit bi waaye nag ñu nekk fi tuuri mbalit mi rek bàyyi fi fen yi di ko tuuri moo ñu tardeel waaye jullit du fen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na benn waaye bëgg a ñëw tuub ci moom ku dëggu la nag ne ko danaa la wax li nekk ci man bala maa tuub ñetti jikko la ma yàlla nattoo benn bi mooy naan katab sàngara laa mënuma koo bàyyi ñaareel bi njaalookat laa mënuma koo bàyyi ñetteel bi fenkat laa ñetti jikko yi mooy sama jikko damay ñëw nag bëgg a tuub dugg ci diina gi lu dul mbaax ma ko gënal ñett yëpp nag boo ma ko bëggee teree ndoor ma bàyyi fi sa diina ji xam ne valable pour man waaye nag ñett yi mënuma leen a bàyyi ndoor ñaar ya sax mënuma koo bàyyi man daal tànnal ma ci benn rek ma bàyyi ko yonent bi ne ko baax na demal nga bàyyi fen waaja dem ne waaw kay ma jéem donte karee woon naa ci nag muy dem bu bëggee naan sàngara ne waaw man de saa yu ma xëyee ba ma tuubeeg léegi dem ci yonent bi dana ma laaj loo def sàngara sii su ma ko naanee dem ci moom ne ko naan naa bu yoon tegguwul dëkk war nañ maa caw juróom-ñetti fukki yar su ma ne ko naanu ma fen naa te tere woon na ma fen kon te maa bàyyi sàngara si waay mu demaat benn coroom cokkaas ko mu bëgg a njaaloog moom mu ne waaw ndaw sii de su ma njaaloog moom te man maa ngi ki ay soxna su ma ko waxee yonent bi yoon tegguwul dëkk dañ maa war a rey su ma ko ne ko njaaluhuma fen naa te fi tere woon na ma fen te maa bàyyi njaalo mu bàyyi njaalo bàyyi naan sàngara ay fan mu ñëwaat ci yonent bi ne ko naka mu ne ko daal yow daal benn porte nga ma tëjal porte booba tëj ñaari porte yu ubbeeku woon ci man yëpp danga maa tëjal porte fen booba mujj na tëj porte njaalo ba tëjaalee porte naan sàngara ñetti jikko yëpp banaa ko dootuma ko defati fekk ba may dund waaye ab jullit bu capable ci fen kooku capable na ci rey nit capable na ci naan sàngara capable na ci njaalo capable na ci sàcc alalu askan wi capable na ci lépp luy xeeti mbon rek boo xasee nekk fenkat rek ala kulli haal loola valable na pour nga def ko moo tax yonent bi ñëw na toog benn saxaabi yu laaj ko ne ko waaw ndax jullit dana tàppet jullit dana ragal mu ne ko kay mën naa ragal de waaye waru ko nag mu ne ko ndax jullit dana sàcc mu ne ko kay jullit mën naa sàcc waaye waru ko nag mu ne ko nag ndax jullit ci boppam dama lay laaj dana nay mu ne ko non jullit de waaw mën naa nay de waaye waru ko nag
mu ne ko waaw nag léegi dama lay laaj ndax jullit dana fen yonent bi ne ko déedéet nag moom jullit de mën naa nay jullit ci boppam tamit mën naa tappet waaye jullit piir nag moom du fen fekk benn sahabi moo ko laaj loolu hadis bi hadisu mursal la dafa ñëw ne ko ay yakunul mu'minu jubbaanan qaala naam qiila lahu ay yakunul mu'minu baxiilan qaala naam qiila lahu ay yakunul mu'minu kadaaban qaala laa rawaahu Malik imaamu Malik moo solo hadis bi mais nag ku ko jëlee ba mu hegg ca yonent bi moom lañ xamut moo tax ñu tuddee ko hadisu mursalu maanaam taabii la mursalu saxaaba am na waaye mursalu taabii am na mursalu taabii am na boo demee nga jàng li ñuy tuddee mustalahul hadis moo lay jàngal xeeti xam-xam yooya waaye lu ca mën a xam daal ab jullit du fen lu ko waral ndax wax dëgg moo la boole ci diine ji kon boo fenee bokkatoo weddi fen moo tax nga génn ci li nga neexoon moo tax ba nga ñëwee lañ lay njëkk a wax mooy dëggalal dëgg nga taxaw ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi lii xëy dëgg nga dëggal ko rek kon weddi nga leneen lu duutoon dëgg yëpp kon nag saa yoo fenetee rek xëy nga sa bopp moo tax yàlla bañ fenkat yi ba ne allah laanatullahi ala alkaasibina fenkat yi yàlla na rëbbam yàlla dal ci seen kaw kon jullit du fen nañ bàyyi fen te ji jamono tabaarakallaahu dafa mel ni garaat yi gën a kawee ni la fen yi gën di kawee ku la ëpp garaat dàq laa fen koo jàpp ne moo la gën a nekk kilifa bu ko yàlla dimbalil moo la dàq kàcc ku la gën a rëy dara gën laa rëy ak kaala gën laa gudd ak mbaxana moo la dàq kàcc ci ji jamono fen rek fen yoo xam ne yow mi koy wax da wóor na la da ngay fen ñi lay déglu ñëpp xam ne da ngay kàcc xam nga ne googa dund dee moo ko gën googa dund dee ko gën te gis nga fen du dañ di diri nit ki ba yóbbu ko ci mbon boo ca xasee xegg rek dafa lay diri ba yóbbu la safara mbooleem ndab yi def xiiw yëpp defuñu xiiw wu gën dëggu moo tax booy yar sa xale yar ko ci dëgg am na ci parents yoo xam ne ñooy tàmmal fen seen doom yi sa doom jooy nga nax ko noppil ma jënd la tàngal jëndoo tàngal yaa ngi koy jàngal fen noppil danaa ànd ak yow léegi ñu génn àndoog moom yaa ngi koy tàmmal fen noppil diwa ngi ñëw léegi jël la mu toog ba ngoon jot gisul kooka yaa ngi koy tàmmal fen noppil boo defee nangam ak nangam ma defal la nangam mu def loola toog di ko xaar te loola amut yaa ngi koy tàmmal fen moo tax bëri na tey doom yoo xam ne ñu ngi tàmmee fen ci seen ron waajur yi moo xam ca yaay yàlla moo xam ca baay yàlla door koo nag wàccee ko jàngaat ko ci koñ bi door a dem nag jàngee ko ca école ba mbaa ñu dem sax jàngee ko ci sëriñ daara dañuy jàngee ba yoree daara alxuraan di jàngal te yaa dàq kàcc léeg-léeg parents yi woo la an sama doom nangam nga ne nangam ak nangam te la ngay wax dara du ca dëgg doom ji di ndongoli dégg li ngay wax baayam te xam na ne li ngay wax du dëgg du jeex xam nga yow moom kenn gënu laa bon kenn gënu laa yées nga nekk tamit kilifa ne moo xam ndomba tànk goo mën a takk sa secrétaire bi toog di la déglu waa ji ne sama dossier bi nang nga ne ko maa ngi ko tiim nii secrétaire bi xam ne da ngay kàcc wala ko non signé naa ko bu subaa rek mën ngaa ñëw jëli ko fekk da ngay kàcc wala nga ne ko non damaa nekkul ci bureau bi may ma fekk 30 minutes nga xoo ma te fekk yow moomu ba nga koy wax yaa ngi ci bureau bi wala nga ne ko may ma maa ngi ci autoroute bi fekk yaa ngi tiim boolu añ bi ba mel ni waaje woon ba sonn ñu seq procès mu woote ba sonn mu jigi mu xoo ko ci numéro fixe bi te xamutoon ne moom la mu jël ko ba mu ko jëlee fàtte na waaje dafa mën a fen ba far fàtte ne fenkat la mu xoo ko ci fixe bi fekk 33 800 la muy Dakar mu ne ko baal ma maa ngi Ndar bàyyi rek bu subaak nangam mu ne ko non xanaa da ngaa fàtt ne ci numéro fixe bi laa lay wooyee di mu ne ko billaay taamu fen rek nga jéggal ma dama taamu fen ba mënutumaa wax dëgg xam nga ne kooku yàqu na te loolu wax na ko mais waxalul ko boppam dafa tasaaroo ci société bi lu fi bëri lu tardé lu yàq lu bëri fen rek moo ko indi waaye waat naa ci yàlla bu réew mi yëpp kompaloo woon ñi bokk noté bokk waatoo ne daal weeru lëmm képp ku fi waxatul ku fi waxul dëgg yàlla nga dee ñëpp d'accord ci loola balaa weer wee dee réew mi dana développé maa la ko wax moo gën a gaaw ci émerger réew mi plan émerger ak yëpp plan tëral dëgg moo ko gën a wér waaye bu ñu fexee woon daal teg plan wax dëgg weer rek laa la may benn dossier dootul tardeeti
benn sànke dootul tardeeti benn entreprise dootul amati problème ci ñi muy liggéey ña koy liggéeyloo amul lenn luy nit di yëngatooti luy amati àq ca diggante ba amul benn commerçant ak client am buy am jafe-jafe ca diggante ba yooyu yëpp nag bu màbbee baaraas yooya màbbu lu la nit wax sa xel dal ca nga xam ne dëgg la rek weer laa la may su boobaa liñ doon wax naan suñ demee ba l'an 2000 Sénégal mel ni Paris te yegg nañ fa te melaguñ ko waat naa ci yàlla bañ ko doon wax buñ ci tegoon ne buñ dëggu woon baxi fen balaa l'an 2000 Sénégal mel ni Paris kon dañ passé Paris maa la ko wax waaye dara ñu ngi ci l'an 2020 ba léegi bay dugg l'an 2021 waaye dara melaguñ ni Paris ba léegi de feeg bàyyiwuñ suñ kàcc yi duñ mel ni Paris ba yowmal qiyaam kon nag nañ ci baxi xel fen lu bon la ci ko ju suufe la tabaarakallaahu yonent bi wax na ko sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ne alaykum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ila al birri wa inna al birra yahdi ila al janna wa ma yazaalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda allahi siddiqan wa iyyakum wal kadhiba fa inna al kadhiba yahdi ila al fujuri wa inna al fujura yahdi ila an nar wa ma yazaalu al abdu yakdhibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda allahi kadhaban hadis bu wér la Bukhari yu moo ko indi ak Muslim Abu Daawuda Tirmisi yu ñëpp indi nañ hadis bu bokk ci hadis Ibnu Mas'ud yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam taqoo leen dëggu fexe leen ba dëggu du dañ di xëcc nit ki di ko bamax ba yóbbu ko ci mbaax te mbaax nag ismu jaami' la buñ ne diw baax na rek amatul benn qualité buñ ko dàqal waaye mu ne mbaax du dañ di xëcc nit ki ba yóbbu ko aljana waaye mu ne tamit nit ki du dañ di dëggu di nattale dëggu ba yàlla mujj bindal ko ne kii dëggukat la malaaka yi bind leen ko ne kii ku dëggu la lu mu waxati dëgg la ndax léeg-léeg nit ki dana dëggoo ba mënta waxati lu dul dëgg waaye mu ne tamit mooy tandiku leen fen du dañ di xëcc nit ki di ko bamax ba yóbbu ko ci kàccoor suñ ne diw kàccoor nga xeeti mbon yëpp dagale nga ko ismu jaami' la waaye mu ne kàccoor du dañ di xëcc nit ki di ko bamax ba yóbbu ko safara mu ne ab jaama ngi nii du dañ di fen di nattale ak fen ba mujj ñi bind ko ca yàlla ne fenkat la yàlla ne malaaka yi bind leen ma ko ne kii kàccikat la lu mu waxati fenkat la te loolu tey li ëpp ci société bi xegg nañ fa ci wàllu yëpp nag ci lépp ci politique bi moo ca raw nag moom foofu la gën a jaxee tabaarakallaahu ci diina ji ba tey bëri na fa lool ci social bi tabaarakallaahu ci lépp rek foo làmb ci société bi rek fekk fa maanaam kàmb ak fen goo xam ne kenn mënu koo muur kenn mënu koo sakk la Balaaji Babacar mu baax ma daan wax bu nit mosaan ak kàcc yoo xam ne kooku de fenam ya ku ca taxaw seen màkka jamono ji da nga fa gis koo xam ne fenam wa ku ko soppi woon ab jàll nga def mu soppeeku montagne boo xam ne boo ca yéegee boo moytuwul da nga seen lu sore sori waaye dafa daan dégg nit kàcc yoo xam ne mu ne kooku de kàccam ya ku ca yéeg montagne la boo xam ne ku ca yéeg seen màkka te ca jamonoom la ko doon wax kon ji jamono bu fi ñëw lu muy wax xanaa ku ca yéeg boo yéegee seen yaman foofu la ñu yegg de yàlla nañu yàlla defal ñu tawfiq yàlla nañu yàlla xiir ci boppam takkaayal suñu làmmeñ yi ci ngëneel takkaayal suñu làmmeñ yi ci dëggu xol bi nga xam ne mooy moteuru jëmm ju gunge ko yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def yàlla na fi yàlla jëlee phénomène bi tabaarakallaahu tasaaroo ci suñu réew muy ay fen ay kàcci ay xor ay tappale ay naxante dañoo nekk ci réew moo xam ne tabaarakallaahu maanaam jësit yi ñoo ëpp jën yi géej la goo xam ne jësit yaa ëpp jën yi de foofa nag kon bu la yàlla na too nga fay jën rek xam nga problème foofu lañ toll ji jamono de jamono lañ joo xam ne géej la waaye géej ga nag jësit yaa ëpp jën ya foo boo toll ci jamono joo xam ne nag jësit yaa ëpp jën ya su boobaa ala kulli haal ku fa nekk jën am nga problème bu la neexee tamit nga ne dañoo toll ci jamono joo xam ne bu doon gétt ak bëy jàppal ne till ya ñoo ëpp bëy ya su boobaa ku fa nekk bëy rek am nga problème foofu lañ nekk ci ji jamono yàlla na yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysiir xiir ñu ci boppam xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi ci kartanal yàlla ma continuer sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu woowa waaye suba ci waxtu wi lay doon incha allahu. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.